Keep us TV. Abonnez-vous pour une vidéo bien directe. Assalamu alaikum, moi internet you can ask TV. Ay ñi ngi leen di nuyu di leen ziara adi jox itam kenn ku ci nekk ci yeen sa waccu way mbecte ak contentement lañuy andale ay bisi nek di dikkat ak yeen ci sen benen vidéo ci chaîne bu mag bi ngeen tanal sen bop keur as tv sen mbokk sen xarit sen soppé sen doomu nday as ngeen ci andal néwon na digé bor la ñak def la nga digé ay war la at ñoko waxon tay itam ni ñu ko waxé won noné lañ ko dal di défé di intime femme bu bes bi nga xamni momu lañ len ubbil fi ci diwanu Mbour di tambale rek video bi tiant ak ngeureum gu amul app population bu Mbour bi yep ñi ngi len di sante bu baax tay itam di len geureum amuñu sen fay yalla bur bi nga xamantene ni mo am fay yalla len yalla fayal len donc mom kep luñu daldi oulu ci fay gi nga xamantene ni mom lañu len yene depuis ñu ubbi samedi ak neugandi fu nek la way baye ko ci diwanu Mbour ñi jugge ci ay gox yu sore wuur bi metti laccé bi metti wote téléphone yi lepp daldi saturé ñom ñepp ñu daldi daw andando ñew en masse ci boutique bu intime femme bu Mbour vraiment ça nous va droit au cœur wan ngeen ñu encore une fois fi nga xamanteni ni fofu ngeen ñu tek yeen wa Mbour waye di len wax ni ben bu ngeen ñu japp rek japp nañu len fukkam wallahi wal azim ben bu ngeen ñu sop rek sop nañu len fukkam wallahi mention spéciale wa Mbour à toute sincérité pour yeen ñi nga xamanteni ni yeen gi dekk di wanu Mbour até amagu len chance xeyna pour découvrir li nga xamni modi bijou bu bes tak biñu len indil fi ci diwanu Mbour nekké fi nga xamanteni ni mom modi djuti bu bes jakarlo ak station star bi mbeddum 30 mètres boku digal deug à fin le intime femme nga fokk ñu dajal len di boutique extraordinaire nous débloquer les gros moyens donc def le tout pour répondre à vos besoins yeen nga xamanteni yeena faré wala diwanu Mbour débloquer les gros moyens à ce que ñu mën leena satisfaire ba nga xamanteni dotu leer amati ité wala adjo nan da ngeen di woté Dakar pour di commander yow mi nga xamanteni ya dëkk bir Mbour lepp lo xamanteni dang ko ité wu mu nek bagage intime femme nga ko dal oté diko jël ji diwanu Dakar def nañu le tour ba indil nañu lako fi Mbour amatu len ben urgence nan da ngeen di woté diwanu Dakar nikoy tek ci oté yi muy duré ay fan leg sax mu tardé wala bok chauffeur bi bala bo exi fekk yow fa nga dëkk ci bir Mbour mëno fa juggé ngir ñew garage pour mëno ko jëli mu nek ay galankor yu bare tax as andando ak équipe bu intime femme donc dal di len di indil li nga xamanteni mom modi intime femme dajal len ko fi ci bir Mbour donc mi ngi non adresse bi ñi ngi len koy war en image donc bu ngeen ñewé rek ba juuti bu bes donc def na ni fepp fu way mënti dekk ci bir Mbour mo xam bu le da nga juggé croisement sali donc 100 francs ci clando yi nga xamanteni ñoo jëm garage wala bok jëm bir Mbour donc mom ngay dal di jël rek fay ko 100 francs niko juuti bu bes ci station bi so wacce bo woté ci numéro 78 191 donc 16 08 wa ila nga wote ci numéro 77 154 73 77 donc as mi ngi fi inshallah rabbi fi be semaine bi di jeex donc client yi nga xamanteni def nañu déplacement dal di ñew ci sunu salon bu yanj bi masha Allah tok ñu waxtaan li nga xamanteni modi problème neegu sey yi waxtaan ni sey jafé ba essayer trouver ci ay solution ba sa su nek sa bo franchir sunu porte bi heure boy genn da ngay genn ak satisfaction heure boy genn da ngay genn ak li nga xamanteni ni mom moy solution ci say safara ndax bay mo ñu ko ñaanalon ata neena bu ñu ne liggey yu nday añup dom barke ba bay la sunu bay mo ñu ñaanalon ni kep ko xamanteni sekkina ay djego fasiyene ñew ci yeen bu fekke ni aljom narta faju yalla bu mu ex ci yeen kon nak kep ko xamanteni ni rek aksi nga ci ñun yaqin bobu lañuy am gëm bobu lañuy am ke ni solution mën na am ci li nga xamanteni mom modi say problème donc vidéo bi dañ ni won dañ koy def pour remercier d'abord Wambu jaajeufal leen bu baax ndax ben simple vidéo bi nga xamné def nañu ko dougal ko ci sunu plateforme yi mo xam muy TikTok ak YouTube lolou kessé en moins de 2000 vues ça a dafa nek ben déclic bo xamanteni ni Mbour gep walé nañu ni il avait envie de ça
yakamti won nañu lu melni ci déplacement yi nga xamanteni ni ñi ngi koy def depuis samedi dimanche même le dimanche donc on a travaillé jusqu'à tard la nuit donc nit ñi di wone sen tiofel bi nga xamni am nañ ko envers AS nit ñi di déplacer wu uniquement ñew pour jakarlo ak AS pour wone sen tiofel bi nga xamni am nañ ko ci ñun wallahi wal azim sedd na suñu xol ag nañu au fond du cœur et que aussi nek na motivation bo xamanteni ni tay dina tax ba lepp lu ñu doon def ben dinañ ko jema ful ba def ko témir rien que pour dello wat len li nga xamanteni mo len jukkal li rien que pour dello wat len li nga xamanteni ni mom ngeen di yekki sen bir xol jeme ci ñun wallahi wal azim bëgg nañu len te sop nañu len te itam wané ngeen sen ciofel ci ñun ndax bayyi sen ité bayyi sen aajo bayyi sen lepp ku nek xamna ni bo waxe mbour petite cote wax ni weekend donc mu nek luñu respecter nek luñu fonk nga gis ci tay ay couple yo xamni dañu bayyi mbollem ay rendez-vous yu ñu amone bayyi mbollem préoccupation yo xamanteni dañu ko amone né objectif bi lenn la vision bi lenn la dañuy déplacer wu dem intime femme bu bes pour rencontrer AS pour mëna waxtan ak mom vraiment contane nañu ci bu baakha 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 baax amuñu sen fay yalla mi nga xamni mo am fay yalla nañ len suñu borom dal di fay donc vidéo bi dañ ko defone rek pour remercier len dinañu ñëwaat ci kanam inshallah rabbi ci yenen bagage yi nga xamanteni ni ay nouveautés la ngeen war ko ñëk découvrir fi ci bir mbour inshallah rabbi donc exclusivité bi lolu kess lañu mëna def pour dello wat len jukkal il faut que ñu am ay exclusivité yo xamanteni ni première fois ngeen koy ñëk gis a mbour ngeen koy ñëk gis atay faw wa mbour dañu ci seddu ba dayal wa dakar dora am wa touba dora am donc voilà non la manière bobu kess lañu mëna def pour mën leena dello wat ñukkal yeen ñi nga xamanteni yeena faré fi ci bir mbour donc inshallah dinañu ñew ak yeen ben par ben ci produit yi nga xamanteni ay produit yu bes la fi ngeen koy ñëk découvrir am mbour donc di len jox inshallah rabbi dig dajé ci kanam touti ci yeneen nouveauté yi nga xamanteni dañu len koy présenter à votre à travers votre petit écran fi ci keur AS TV assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.